Question du jour. lii mooy ñaareelu xaaj bi ci parité ak islam. ñetteelu tomb bi mooy jigéen ak islam. maanaam islam fan la fekkoon jigéen ak fan la ko indi. njëkk islam di ñëw jigéen dafa suufe woon lool ñàkkoon daraja ba egg ci kenn bëggul woon a jur doom bu jigéen nga xam ne ku ci sa soxna di am doom dangay gis kanam gi di commencer changer ngir ragal ne doom bu jigéen lay am. kun ci masaana xibaar ne ko doom bu jigéen nga am dangay gis mu yendoo mer ba noppi nag di ko nëbb nit ñi nga xam ne sax day sikki sàkke ci ne ndax dama ko war a téye des ak sama gàcca wala dama ko war a suul comme ni ko alxuraan waxee rek ci sooratul naxli aaya 57 ba 59. wa ida bushira ahaduhum bil untha ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. dan daan gaafal jigéen ci ne day indi gàcca ci am penc ak naan amul njariñ ndax booy liggéeyi du la topp. nga xam ne ku si masaana am doom bu jigéen balaa muy am juróomi at nga suul ko muy dund. nga xam ne amoon na benn góor goo xam ne daa dem ba yëf yi metti ko mu dajale ci xaalisam ku baayam bëgg a suul rekk mu jënd ko. bi islaam di ñëw fekk na mu jënd lu ëpp 200 gone. boo demee ci alxuraan sax suuratu takwir aaya 2 ak 3 danga fekk sunu boroom naan wa idal maw'udatu su'ilat bi ay zambin qutilat. bu yommal xiyaamee sunu boroom dina leen laaj ana ban bàkkaar la seen doom yu jigéen yi def ba tax ngeen leen doon rey. daan nan tamit forcé jigéen ñi ci ku ci sa jëkkër gaañu wala nga tas benn waaye jóge fee rekk bëgg laa forcé ci nga ñëw sëyale ko. alxuraan wàcc ne yaa ayyuhal lazina amanu laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karhan. waaye yemuñ ci lool rekk ndax daanan wax ne jigéen ak alalam yépp boroom këram moo ko moom. boo demee ci alxuraan sooratul nisaa aaya 31 danga fekk suñu boroom naan lir rijaali nasiibum mimma iktasabu walin nisaa'i nasiibum mimma iktasabna. bu jigéen góorgóorloo ba am alalam nañ ko ko bàyyee. dañoo waxoon tamit ne jigéen moom dañ koy donn waaye du donn. ba tey ci sóoratul nisaa aaya numéro 6 danga fekk suñu boroom naan lir rijaali nasiibum mimma tarakal walidaani wal aqrabuun
walin nisaa'i nasiibum mimma tarakal walidaani wal aqrabuun. nga xam ne aaya bi li muy jàngale mooy góor day doon jigéen tamit day doon. bu njëkk tamit dañ ne woon jigéen sellul dafa am bàkkaar te diine dafa sell, kon nag duñ ko ci dugal mu di ko yàq, ba tax na luñ daan def ci diine yoonu jigéen du ca nekk. ci loolu nag am jigéen ñu réagir ñëw ci yonante bi ne ko li góor ñi bëgg ci yiwu yàlla ñun jigéen ñi tamit loolu lañu bëgg. suñu boroom wàcc aaya ci sóoratu Mumtahanaat aaya numéro 11. أحبك ربي أحبك ربي أحبك ربي. ne yow yonente bi bu jigéen ñi ñëwatee ci yow di jaayante ci ne duñ bokkaale ak yàlla dara, duñ sàcc te duñ njaaloo, duñ rey seen doom yi ngir ragal gàcca, te dinañ sàmm seen cër yi ba duñ ci moy yàlla, te soo leen digalee ak njekk duñ ko bañ, kon na nga jaayante ak ñoom. ba tey buñ demee ci sóoratul Nuur aaya 32 danañ fekk suñu boroom naan wala tukrihu fatayaatikum alal bighaa'i, maanaam bu leen forcer jigéen ñi ci ñuy jaay seen bopp, ndax booba ku ci masaana am doom bu jigéen boo ko reyul tamit bu màggee danga koy ibbi nekk di ca commerce, maanaam muy jaay boppam. lii mooy ñeenteelu tomb bi. buñ settantalee mboolem li fi jaaragoon lépp dananu gis ne liberté wala sax ma tënk ci ne mboolem xeetu cër boo xam ne jigéen yelloo na ko rek islaam moo ko ko jox. mboolem xeetu baat yi ñu fiy dégg nag lunu sos la rek ngir influence jigéen ñi man leen a jëfandikoo comme niñ ko bëggee, te baat yooyu yépp ñuy tudd jigéen gu ko topp dana wàcc àndam, ndax jigéen am na leneen la ko war luñ gën a séentu ci moom lu dul ko muy xëccoo góor yenn yi. defe naa du jar ñuy leeral, dañ leen koy bàyyi yéen ñi doon seetaan vidéo bi ngeen xool ak seen ay xel, waaye di soññi rek jigéen ñépp ci ñu bàyyiwaat xel seen bopp, ci ñu xam ne liñ yor moo gën a foor fuuf, ci ñu xam ne ñiy wax ak ñoom tamit dañ leen di nax. bari na lool ay xeetu wax yu ni wax nag naan la dañ laa tëjëg liñ la teg dafa metti kaay ma wax la sa bopp, waaye yooyu yépp dara lu ci légal amut, maanaam ci dëgg-dëgg daal ay war la rek. ñun nag ñoo ngi taxawlu foofu incha allahu rabbil karim, di am yaakaar ci ne vidéo bi yeete na te soññee na it bu baax a baax ñuy jéggalu baat bu baax a baax
ci bépp xeetu njuumte boo xam ne am na ci ndax sunu jublu du woon loolu. di leen sant bu baax ci seetaan gi di leen jox dig daje incha allah semaine bii di ñëw ci beneen numéro ak beneen thème di sàkkuwaat ci yow mi doon seetaan vidéo bi nga partager message bi te abonné ci sun chaîne boobu di 3i TV sëñ Cheikh Dieng ngeen ci doon àndal ak soxna Fatimatu bintu Mbacke Ndiaye. I love you, Allah.